ak BBC mi lancé nominé yu meilleur pour tabb meilleur footballeur de l'année. waaw ci Afrique tundu Afrique bi suñu confrères yi nga xam ne ñoo nekk BBC dañ koy def chaque année daaw ki nga xamante ne mooy égyptien bi di Mohamed Salah moo ko jël ren dañoo lancé waat ñi nga xamante ne ñooy nominé yi kii di Sadio Mané ak Mehdi Benassia di doomu Maroc ak Kalidou Koulibaly di doomu Sénégal Thomas Partey nga xamante ni doomu Ghana la ak kii di Mohamed Salah moom mi ngi waat ci course bi ñii la ñu tabb ñi nga xamante ni ñoo fas yéene ñi wax ñi nga xam ne ñooy auditeurs yi ak téléspectateurs yi ñi nga xam ñooy suivre kii di waa BBC ñoo wax ci année bi yan footballeur ñoo gën a xarañ ci africain yi nga xamante ni ñu am nañu xarañte bu baax ren ci saison bi ñu seetlu ci nag ñaari doomu Sénégal en tout cas di xalaat comme ni ñu ko doon waxee démb di yaakaar ne doomu Sénégal mën na ci génn ci ñi nga xamante ni ñoo nekk ñi ñu nominé ci footballeur yi gën a xarañ ren ci atum 2018 bi. voilà espérons que sama géer gi Mané Koto Sadio Mané dina ci am dara. waaw ñaari bu Sadio Mané ak Kalidou Koulibaly ndax tey bu ñu xoolee ku ci nekk sa club déjà waaw Sadio. Kalidou sama rakk nga baal ma waaye Sadio jooyam yi yal na ko yàlla may trophée bi. waaw mën na nekk. mën na fomp rongoñ rek. mën na nekk non mën na nekk mais jooy je pense jooy jom la rek. gën a wane ni li mu yéene Sénégal du lu muy def la li mu jot a def sax mën nañu ko wax ndaxte Sadio Mané bu ñu fàttali ko ci atum 2012 ba léegi mi ngi ci équipe nationale bi. dugal na 15 buts def 13 passes décisives ci sélection bi depuis 2012 koo xamante ni vraiment musul dugal Sénégal ñàkk. saa yu dugalee rek au minimum Sénégal dina am match donc mën nañu yaakaar ne ci moom ren dinañ ko jox ballon d'or bi mais mu dul bu BBC bi mais pourquoi pas ballon d'or africain. voilà pourquoi pas ça on le lui souhaite moom Sadio Mané. autre chose lii jëm ci érosion côtière. ndaw yi nekk dëkk bu ñu naan Jembereng ca Casamance. mbokk ñoom Younous yi dañoo lancé alerte. par rapport ak ndox mi ni muy bëggee moom seen i dëkkuwaay. waaw looloo waral ñu séq waxtaan ak ki nga xam ne mooy Ablaye Ndiaye di diriger li nga xamante ne mooy collectif ndaw yi waa Jembereng ñu fas yéene amal benn soirée boo xam dañ koy def collecte de dons daji woo waa Jembereng woo Sénégal gi yëpp ngir buñ ci jógee ñu am li nga xamante lancé benn cabinet boo xamante ne dañu war a mën a am xalaat bi nga xam ne pour lutter contre li nga xam ne mooy waa lii di érosion côtière mën nañ teg déglu waxtaan bi nga xam ne séq nañ ko Ablaye Ndiaye. tey gis nañ ne Jembereng y a tellement de problèmes et parmi les problèmes yi nga xam ne ñun détecté nañ ko figure celui de l'érosion côtière qui est un problème qui est devenu un phénomène mondial qui nous tient à cœur et ñu ngi ñaxtu di lancer un appel un cri de détresse à nos autorités mais balaa ñuy wax loolu problème bi waa Jembereng d'abord ñoo si njëkk a jóg taxawu ko parce que ñun dañoo jàpp ne le problème de Jembereng balaa ñuy tendre la main si biti alors doomu Jembereng d'abord ñoo war a njëkk a jóg pour développer seen village et de ce fait donc ñu organiser benn concert à Daniel Sorano à partir du 9 décembre et dans ce concert ñu ngi invité Jembereng et sa communauté ñi nga xam ne ñu ngi fii à Dakar ñu ngi nekk au village et sa diaspora et ñu ngi lancer aussi un appel à nos autorités di leen tendre la main pour ñu ñëw fekk ñu si xeex bu ñuy xeex nii contre l'avancée de la mer en dehors de ça le concert parce que Jembereng mënoon a Jembereng te doo tudd bu ñu nee Jembereng dañ naan dëkku Medzo Diatta la donc keroog Medzo sera de la partie il va nous tenir compagnie donc il y aura d'autres artistes yi nga xam ne ce sont des artistes locaux de Jembereng ñoom ils seront de la partie te lu gën a tax sax ñu jóg ñun instant yi dañoo tiit parce que ñun on a fait des études te dans ces études là études yi wane na ne d'ici dans 50 ans alors Jembereng bu deful dara s'il y a pas de solution pour faire face à cette avancée de la mer Jembereng risque de disparaître et loolu moo tax tey ñun ñu gën a jóg ñu ne dañuy takk suñu tubéy takk suñu sër nos frères et nos sœurs dem woo nit ñi keroog pour le 9 décembre à Sorano alors l'objectif de tout ça c'est quoi c'est que ñun dañoo bëgg a lancer engager un cabinet d'études boobu mooy wane ne maanaam dañuy def étude bi nga xam ne comment faire face contre l'avancée de la mer moo tax ñu ngi ñaan ñëpp képp ku si mënta jàpp que ça soit les autorités coutumières administratives ñu ngi lancer un appel
le 9 décembre à partir de 15h jusqu'à 19h à Daniel Sorano képp ku ko mën teewee foofu rek na nga fa teewee. Voilà, donc ñoom c'est des jeunes de Jembereng à Jembereng ñu ngi xeex pour ñu gën leen a jàppale aussi seen bopp par rapport ak érosion côtière bi Mamadou Ndiaye. oui érosion côtière bi nga xam ne actuellement lëmbee na àdduna waaye ñun ñi nga xam ne moo ñu concerne ñu fii Sénégal yëngal na fi aussi parce que bu ñu demee ci fan yi ñu génn week-end bi ñu génn fële ca Ndar yëngal na fa vraiment bari na ñi nga xamante ni seen dëkkuwaay ñàkk nañ ko ndax ndox mi ni mu avancé. gis nga app bi ñu jox ñi nga xam ne ñooy population waa Guet Ndar que ni bu ñu demee ci ay at yu ci kanam dootu déjà li nga xamante ne mooy dëkkuwaay boobu ndox mi da koy jël donc loolu pourquoi nag moment bi ñu toll nii mooy érosion mooy comme ni nga koy waxatee rek phénomène mondial la dafa toll boo xam ne changement climatique bi la mais moo tax réchauffement climatique bi moo tax il faut impérativement que ñi nga xam ne ñooy autorités yi ñi ngi ci mais ñu gën ci taxaw parce que loolu dafa soxal ñi nga xamante ne ñoo dëkk ci waax yi ci côté géej gi nekk na li nga xamante ni vraiment sonal na actuellement ñi nga xamante ne ñoo dëkk ci côté géej gi. voilà Oustaz disait que sànq suñu borom wax na ko bu yàgg affaire xeetu changement climatique ak yooyu. waaw yàlla ba mu koy wax ci alxuraan ci saar bi mu tuddee les Romains. nga xam ne demoon nañ daanaka conquérir lu bëri ci àdduna. ñoom la doon waxal pour mettre leen en garde ci saar boobu la ko wàccee maanaam lépp loo xam day yàq gàncax gi wala mu yàq koom bi wala mu yàq géej gi mbaa jéeri gi. ñu moytandiku ko yàlla di wax zaharal fasaadu fil barri wal bahr ñu ne ko ci naka mu ne bimaa kasabat aydin naas ñu ne ko luy solution mu ne luy ziqahum ba'da allati amilu la'allahum yarji'un sadaqallahu al-azim yàlla nee ne géej gi ak jéeri gi gasax na yàqu na néew na doole ñu ne ko lu ko waral mu ne bi maa kasabat ay dinnaas si loo xamante ni doomu aadama yi ñoo ko sooke ñoo ko provoqué ñoom ñoo ko def ñu ngi koy waxtaane sànq maanaam li nga xamante ni doomu aadama yi dañ koy def tey jii nii par exemple boo duggee si géej gi loo siy fekk ñu ay plateforme yoo xamante ni pétrole moo si nekk ñii di jël di fumer géej gi maanaam di si def ay genre bombe yoo xam ne day rey jën yi reyaale jën yu ndaw yi nga xamante dañu waroon a màgg oui mooy pêche industrielle bi leneen li itam li nga xamante ni day yàq géej gi mooy li nga xam moo di mbalit mi tey jii nii tey 7e continent am na 7e continent mooy lan mooy mbalit déchets yi nga xamante ni moom la ñuy def si biir géej gi te day téye jën yi màgg day tey ñu dund nañu waroon dund parce que am na environnement boo xamante ni bu ñu fay dund am lu fa nekk rax fa te bokk sa daf leen di faat daf leen di sonal ba tey jii nii dañuy gaaw a dee moo tax la ngay dégg ñu naan laan jën amul fii jën amul faa jën amul fële beneen bi itam yi nga xamante ni ñu ngi koy def si ay usine ak ay yeneen muy am ay effet de serre li muy jur mooy lan ak sa mu ngi koy wax léegi seeyal glace gi nga xamante ni moo nekk si biir géej gi nga xam ne bu seeyee day doon ndox léegi nag ndox moomu faaw mu dugg si biir dëkk yi loolu moom moo indi li nga xam moom moo di mbir mi moo tax yàlla ne liyuziqahum bimaa kasabat aydin naas te nee na loolu kenn dofu ko ku dul doomu aadama ngir wut alal ngir wut koom ngir wut yokkute mën nañ ko am sans pour autant que ñu utiliser géej gi noonu wala utiliser jéer gi noonu yan nag liyuziqahum ba'da allazii amilu la'allahum yarji'uun comme noonu ngeen di defee si waxin yàlla nee na ma croiser les bras toog seetaan leen amaana bu ngeen jàngee aaya bii verset bii gëstu ko seetantal ko analyser ko di ngeen dellu gannaaw si li ngeen di def ndax bu yàqoo itam leen rek lay yàqul ndax fa yàlla nekk géej yeggu fa ba fay def dara suuf yeggu fa ak leneen gàncax gaa ngi dee géej gi salte na tey gis nga géej ndar la fa xew barke démb ndox mi dugg si kër yi ñuy yuuxu ak feneen ak feneen ba ci fi ñu suul sama maam waaw Caaka Njaay sama maam fa lañ ko denc di dugg ma tuddee di dugg sama si sëg papa yi te loolu doomu Alaaji aadama Papa Cheikh góor gu baax gi doomu aadama yi ñoom ñoo koy provoqué donc Pape comme ni nga wax rek nit ñi dañ ci gën a bàyyi xel koom baax na loolu yokkute baax na loolu am dara baax na loolu waaye itam njëriñ loo fekk voilà macha allah cimetière yooyu nga wax je reviens là-dessus cimetière yu Caaka Njaay bu ko fàtte donc tomb maître Babacar Seye mu ngi foofu foofu mais ñu ne même ci ndox mi dafa bokk ci nga xamante ni da ko jëlaat maa ngi koy dégg ci kii wu information Ousseynou Diop bi ok voilà de toute façon ñun ñoo war a xoolaat suñu comportement loolu yëpp nag li ko waral yàgg naa ko wax ci première partie bi c'est vrai que du ngeen ci bàyyi xel saa yu may def météo bi damay wax ni yooyu yëpp moom la tubaab bi tuddee dérèglement climatique dañoo dem ba par exemple seddaay kenn xamatul naka lay ñëwee tàngaay bi saf
dëkk yi daan am neige par exemple amatuñu neige tout le temps fii ni ñu daan demee ba décembre ñu sedd mu féex dëkk bi neex loolu daanaka amatul tàngoor wu tar la ñuy gën di am dañuy dem ba par exemple li ñu mën a jëfandikoo ci wàllu meññeef gi bu daan doon fukk léegi juróom rek la ñuy mën a am ci xayma ak ci misaal donc yooyu yëpp yi ko waral mooy suñu comportement oto yi ñuy dawal gaz à effet de serre bi ak yenn ci ay usines yoo xamante ni mu ngi yàq environnement bi donc ñun doomi aadama yi ñoo war a góorgóorlu ba xool rek naka la ñuy gën a mën a doxee ci wàllu écologie pour nous permettre d'éviter ay dérèglements climatiques. En tout cas nous soutenons toutes ces personnes qui habitent ces coins yi nga xam ne ni ndoxu géej gaa ngi bëgg moom seeni kër Exidex. dañu wane ci foofu nataal bale benn nuage. oui benn cumulonimbus nuage la boo xamee ni moo gën a ndaw ci nuage yi moom déjà rek mi ngi peser 800 000 tonnes nuage bi gën a ndaw. mi ngi yow ñu mel ni yow rek yéen a indi dérèglement climatique seen làmb ñu rëy yi rek. ndax waaw day tax climat bi déréglé. léegi cumulonimbus yi nii. xalaatal benn bu cumulonimbus nga yow. léegi nga xamante ne bu peser 800 000 tonnes xalaatal niir yi ñu tiim. bu ko yàlla tàngaloon mu wàcc. doon ndox. du ko benn def rek moom ni mu baaxee. donc nañu def attention xëy na géej gi la ñu gis mais niir yi ñu tiim. ndox la. te benn bu ñu wàccee rek yàlla mën na àdduna mën nañu lool déluge mën na am ñaan ñu ko yàlla. en tout cas kenn ñaanu ko yàlla donc nañu bàyyi xel. li nga xamante ne moom mooy. daal fagaru daal am na solo. oui comme am na loo xam ne lii bu ñu ko jëfee. loolu mën na ñàkk. ñu seet yooyu solution ñu teel ko def. parce que xool di ko nag balaa ngaa lakkle. waaw boo defee lii am lii boo defee lii ngay am. dëgg nga seet nag fi ngay teg sa tànk. voilà man je pense maa ngi xalaat sama famille bi nekk Ndar waa Pikine ba Sénégal maa ngi leen di xalaat sama waa kër maam ñoom bi affaire bi amee rek dama leen woo mbaa ndox mi laa leen di kalaat déedéet ñu ne ma non donc maa ngi leen di xalaat cimetière yooyu foofu la ñu denc sama maam waajur bu góor bu sama papa ki ñu ma tuddee wallaay dëkk Waliou la Ndar wallaay macha allah merci en tout cas Mamadou Ndiaye pour ces infos et